avocat sax joxut la ko. déedéet. sa téléphone bi nga amoon doon woote joxut la ko. déedéet. sa xaalis bi nga doon liggéey ginnaaw bu mu lay exploité di la fay $3 par heure joxut la ko. déedéet. ah Diastu yaa baax léegi yow ban kàddu nga am looy wax Diastu. man kay awma lenn lu ma naa ko bàyyee yàlla rek. maanaam amuloo benn kàddu boo wax ci moom lu mooy bàyyee ko ak yàlla suma borom yàlla fayal la ko. waaw. ndeysaan am na ñu yaru am na ñu yaru kon mami maa ngi lay bàyyi nga noppalu maa ngi lay masawu ci turu Sénégal ak Gambie ak mbooleem jigéeni àddina ak góor gu baax ñu ngi lay wax ci suma làmmiñ man ne nga muñ te du wéeru ci yàlla te xam ne wërsëg nekkul Amérique nit ñëw na fi den koo sang dugal ci kees boole koo bagage dem suli nit ñëw na fi di fanaan ci mbedd yi nit ñëw na fi ci kaso ga la dee àdduna bi yépp ñu ne na nga sant yàlla ci lii yàlla dogal ci yow ñu ne ma xamal la ne sa takk gi yéene neen la ko ñu ngi lay ñaanal jàmm yaak sa jëkkër amiin. ñu ne ma xamal la ne amal yaakaar te ñu ngi ñaan dinañ def lu ñu mën ba yaak sa jëkkër ngeen gisante man seen guddi gu njëkk laa bëggut a imaginer man suma xel mi baaxut foog ma jox leen àndalaa buri moom daal ñëpp a kontaan yi noo àdduna du lu la naqari rek nga stress gis nga man mii ngay jàkkaarloo ma am courage jàkkaarloog àddina bi ma nekkee xale suma ustaas daf ma doon violé sëy naa ñu tas ko dóor neen ma vidéo ko ñëw na Amérique sax ñu dajaloon a génne ma Amérique coono bu ne laa daj ci àddina mais xam nga tey fan laa toll maa ngi jàngi suma garab gañ doon xeex defar naa ko ba mu liigal maa ngi toog ci dëkk bi maa ngi ci jàmm bu la nit def lu naqari ba nga stressé ba mu traumatisé la ba du tax nga góorgóorlu saa yoo xëyee jugal nga góorgóorlu man mii suma bopp li ma daj man wóor na ma ne dajoo ko jërëjëf. waaye yaakaar bu tas nag neexul méttiwul te bu subaa insha allah dinaa la boole ak waa Wave boole la ak waa Orange Money dineen la woo nga dem ñu defal ma sa Wave bi ba 10 millions defal ma sa Orange Money illimité numéro bi bu subaa ñu dajee fii yéen ngeen ñëw ci live bi bala maa wàcc live bi damaa bëgg mu mat 10 millions su ko defee nga liggéey man Cheikh Ahmed Cissé dina la publicitéel gratuitement ba àdduna tukki te dinañu organiser benn bis boo xam ne àdduna yépp ay jand da ngay ñëw ci live bi ku ne di jand di la jàppale te maa la dig ne yàlla mën na laa dimbale ba nga ëpp jee astu wërsëg man maa ko wax amiin. waaw wërsëg nag ak alal du benn wërsëg laa wax te xàmmee naa alal ak wërsëg loolu yàlla mën na koo def kon su boobaa yow dineen la ketal jàppale la ba nga am loo muñee Sénégal yéen ñi nga xam ne da ngeen di def thérapie Sénégal dama bëgg ngeen jokkoo ak man ma mettre leen en rapport ak ndaw si ngeen dimbale ko psychologically parce que xaalis neex na ay ket ak yooyu mais nit ki bu nekkul boo ko joxoon 100 milliards du ko saf faaw ñu indiwaat kii ba mu nekk Sénégal nag fonk leen ay thérapie de yéen foog ngeen ne lu nekk muñal yàlla baax na yàlla baaxut de yàlla bonut yàlla la point yàlla bind mbaax waaye moom baaxul moo bind bon waaye moom bonut yàlla la duñ ko booleeg dara génn leen ci muñal muñ mooy lan ak nan ngay muñee kii dafa soxla thérapie xawma fan la nekk Sénégal de waaye yéen ñi mën thérapie dimbale leen ma ngeen jokkoo ak man ma mettre leen en rapport ak moom chaque jour ngeen wax ak moom 2 heures de temps mu wàññi ñu muy waxal defaraat boppam ba nekkaat ba xamaat boppam
ba yëgaat boppam ba amaat choix de vivre ba mën a kontaan su boobaa nag sëy bi mën a neex business bi mën a dox leneen ak leneen lii mooy dëgg. man Cheikh Ahmed fii laay jaar ak moom da dem thérapie góor gii day dem thérapie kii moom mu ngi Amérique mbokkam a ngi nii toog lii maanaam mu ngi mel ni ñu dóor la bal ci xel waaw ñii liñ leen def moo raw bali fetal tuy lii moo ko gën a métti dañuy soxla thérapie sinon seen dund du dem. ndaw si day nekk Sénégal naaj bi tàng mu woo ko jotu ko mu ne ko yaa tax ñu indi ma dama sonn ci yow su ma toppoon su ma tànt kii itam gis boppam mer kii mooy gën a stressé sëy ba tas tànt ji taxaw fale lii laa xamoon lii laa doon dangam sénégalais dul rek lu la dal mu ne xamoon naa ko waxoon nen ko xamuñ dara. dañuy soxla thérapie pour toppatoo seen diggante dañuy soxla thérapie pour mën a am mbégte doomu adama munoo dund di bégal sa moroom yi doomu adama fekk bégoo lii mooy àddina yaay toog fii muñal yàlla baax na yàlla baaxut de yàlla baaxut yàlla bonut moo bind mbaax mooy baaxal waaye moom baaxut moo bind mbon mooy mbonal waaye moom bonut yàlla la point. allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad laysa laha min dunillahi kashifa yàlla bonul baaxut gën leen ci loolu. kon yow bu subaa insha allah dina am numéro yu ma la booleel ñoom dineen la woo képp kuy dugal xaalis ci seen numéro la jëm yéen du dem ci kenn man ci yow ma benn xaalis dara jaarul ci man su boobaa nag ñu def fii GoFundMe américain yi ku ne di dugal lépp loo leen am man moom suma plateforme publicité gratuitement ñu dajale benn journée nationale boo xam ne nit ñee ñëw jënd jàppale leen ba ngeen yëg ko pourquoi pas sax bu takk bagaasam ñëw Sénégal ngeen sëy mu neex ngeen dem Canada dem feneen mën ngeen a dem Sénégal yéen ñaar sëy xaalis bu amee am na système yu ñu leen mën a jaarale ba ngeen duggaat si réew mi légalement di xoolanteeg moom nii te procédure bi du yàgg waaw wërsëg nekkul Amérique waaw maa ngi lay sant di la gërëm suma jarbaat kontaan naa ci yow dégg nga. jërëjëf tonton jërëjëf. yàlla na sa jàmm yàgg merci beaucoup. amiin yaa jërëjëf. ndeysaan madame ma nuyu la ziar la na nga def mbaa yaa ngi ci jàmm yow da nga sori nit ñi duñ la dégg yow yaay magu baay bu mbir mi lan nga ci xam ak li nga ci xam nan nga ci doxalee. maa ngi sant ñëpp Sénégal yi d'abord. ndeysaan maa ngi nuyu Sénégal képp kuy Sénégal rek maa ngi lay nuyu. feeñu la pour voix bi nit ñi dégg rek non feeñoo billaahi fenaluma la feeñu la. képp kuy nekk Sénégal rek ak foo mënti nekk si àdduna bi maa ngi lay nuyu di la sant. dama bëgg nit ñi dégg bu baax. ndax mbir mi amee ba léegi. jàpp gi ñu ko jàpp. ak téye gi ñu ko téye moo tax lu ci bëri oyof na ci ñun. waaye yan woon nañ ko metti woon na ci ñun. mooy sénégalais yeeg gambien yi àdduna daal àdduna bi yëpp. waaw ku lim juum sénégalais yi gambien yi ñëpp am na ñoo xam ne sax duñu sénégalais duñu gambien. mais biñ ko déggee daf leen metti dafa mel ni seen mbir la. yenn googu ñu ko ànd ak ñun nag moo tax mu oyof. di ci def ñii di ci def seen doole ñii di ci def seen alal ñii di ci def seen wax ñii di ci def seen i waxtu. ndeysaan ñii di ci def seen lépp nag. ndeysaan yemale ko ak seen bopp. loolu mënuñu ko fay. yàlla mi am pay rek moo ko mën a fayal boppam. amiin yaa rabbi ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp di leen gërëm di leen wax ne lépp lu ci waaye def rek yàlla na la ko yàlla fay. ci baaxu yàlla ak Maam Muhammad. jërëjëf. di nuyu famille waa mami. nit ñu baax la nit ñu gore. nit ñu baax nit ñu gore parce que lii bi mu dalee ci ñoom te takk gi amagul bu leen neexoon ñu ne ah lii kat dafa commencé kon nañ ko yemale fii. mais tey la yaayam gën a dëggu. keroog bi ma wooyee yaayam woo papaam jotuma ko ma woo yaayam dani ma takk gi day am. dañ ko jàpp ba pare te day am sama doom ki mu bëgg la papaam di ko may. ndeysaan. te loolu kilifteef la kilifteef mooy doxale noonu. bu bi mu waxee ñun ñëpp mu yëgal ñu takk gi ñun ñëpp dañu préparé. bu ma wax leen ne papaam ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay sama yaay mooy seen taawu kër. man magam laa man la fekk fi ci dëkk bi. ndeysaan. mu nekk nit ku baax xale bu yaru nii ngeen ko gisee nii la toll du dox du wax du def. xamul dara loolu liggéey wàcc ak fonk ay waajuram te nii lay mën a mel nag ndax ndeyam baayam daf ko gërëm. ndeyam dafa sëy ba dee fa sëy ba sëy fu dara nekkul. yaayam dafa sëy ba sëy fu dara nekkul gis nga lii moo am ne day wax xale bi boo sonnee sax boo wàccee na nga julli. yaayam day séddale reer mu ñu nodd mu ne tegg kuddu gi
dem jàpp julli doog a dellusiwaat def lu muy def. ndeysaan. sëyal baayam nag muñal ko xoolul ci moom dara lu dërëm bu mu am ak dërëm bu mu ñàkk muñal na ko yiir na ko suturaal na ko. kon bu amul lu mel ni bu ñu laaj ko. dëgg la ñu ngi ko koy sant di ko gërëm te ba tey jii may wax ma nga fa toog di xaar. ndeysaan. kooku lu mu amul yàllaa ko amul. njaboot gi yàlla na barkeel. amiin yaa moo rabbi. xam ni mu bëgg ci njabootam yàlla na ko yàlla def mu barkeel. yéen bi lii xewee. ñu leen di sant bu wér rek. di gërëm bi lii xewee mbiri takk géeg yooyu nan ngeen ci taxawee comme famille. xanaa nit famille war a taxawee ndax ñun ñëpp benn lañu. ndeysaan. ñun yàlla dafa def suñu famille ñëpp benn lañu. ñëpp benn lañu. ñi nekk fi ak ñi nekk Sénégal ñëpp benn. ndeysaan. keroog bi ma yaayam wooyee. fekk bu ñëw na waxtaan ak man. soo waxee yaayam mooy yaay bu wala yaay xale bi yaay bu. bi ma wooyee fekk bu ñëw na waxtaan ak ñun ba pare. ba ñu jàpp takk gi ndax ñoom luy xew sama yaay mu njëkk a taxaw mooy wax la yam. ndeysaan. ndax mooy kilifa gi. mooy kilifa gi. ndeysaan. bi bu ñëwee wax ak ñun ba pare yaayam woo ma ci guddi fajar jógogu ma mu ni ma naa bàyyi ba ma ne ko téedee bul bàyyi kuñ bàyyi wax li nga soxla mu ni ma bu waxtaan naa ak yow ma ne ko waa waxtaan naa ak man waxtaan naa ak ñun ñëpp. mu ni ma kon baax na lépp ci sa loxo teg nañ lépp sa loxo. te dama bëggoon xale bi bu ñëwee ñu muur ko mu sëy benn yoon dugg néegam. comme tantaam lañ wax ne moo nekkal foofu nañ ko muur benn yoon mu sëy ma ne ko incha allah rabbi ni nga ci bëgg noonu lañ la koy doxale ñu nekk di waaj bis gi nekk di def lu ñu war a def kuy teeru gan nañ ko war a teral ak kuy teeru seet ak xale buy sëy naka nga ko war a defalee far lii dal ci suñu kaw. lii bi mu dalee suñu kaw bu noppeem ak yërmandeem ak ñàkk a waxam tax wóor na yàlla bi mu ko yëgee dafa dugg néegam tëdd. woowuñu waxuñu ko ba ñu yëg ko doog a ñëw fekk ma fa ma nekk waxtaan ak man ma ni ko nii la demee mu ni ma nii ma woo yaayu xale bi mu ni ma maa ngi nii di fuddanu yëg nañ ko de waaye léegi lañ ko yëg ma waxtaan ak moom ci njëkk ak taraanga mu paas ma tantaam ak magam ma wax ak ñoom ci njëkk ak taraanga waaye ginnaaw bu loolu yépp wéyee ñuy wax waa famille xale bi muy yaayam ak papaam ak xale bi di ami insha allah rabbi duñ ñu gën a gore. allahu akbar. ñoo ngi ñaan ci kàttanu yàlla ak yeneen beeg sëñ Tuubaa jël sëy bi yàlla na bokk ci sëy yu ñu takk ci aras. Mbàkke Balla. yàlla na bokk ci sëy yu ñu takk ci aras. yàlla na barkeel. amiin amiin te yàlla def ci njaboot gu barkeel. amiin amiin. waaye ñu ngi koy xamal ne ko fépp fu ñu ko war a teg dinañ ko fa teg. est-ce que lépp lu war suñu digganteeg moom ak borom këram mii lu mu war digganteeg moom dina ko fonk incha allah te dina ko def. ci kàttanu yàlla. lii nga xam ne moo xew nag te war. xaaral même Ami na nga def. Astu dafa jàpp de. Astu dimbale ma benn question rek laa ko bëgg a laaj balaa kii di dem. waa xaaral. jox ma ko. Astu nga pare. kaay wuyu. allo. waaw. Astu man dafa am ku ma yónnee question mu ne naa la laaj. kii daf doon wax ne yow da nga feebar boobu dëgg la wala du dëgg. déedéet. kon waxi feebar bi fu mu mujjee fu mu lu ko indi xanaa da nga mës a daanu ci salon bi wala la. déedéet musuma daan ci salon. kon mbiri feebar bi ñuy wax du dëgg. déedéet. waaw loolu laa doon laajte jërëjëf. kon yéen ñi ma yónnee message bi jéeg bi fan si jéeg bi laaj neen astu leeral na ne feebarul astu mooy mami jigéen ji mooy mami feebarul dara jotu ko kon ku fi indi wax yi dafa feebar du dëgg. benn ñaareel ba sa doom soo ko indee Amérique mu feebar ndax danga koy yóbbu Sénégal te amul kayit nga xam ne du duggaat ci réew mi c'est pas cohérent te boo koy yóbbu Sénégal yaayam dina ko xam nga waajal ko yëkkati xaalisam ba mu mat jox ko kayitam tàggu avocat am dafa am loo xam ne même bu doon dëgg wax ju yàqu la même bu doon astu dafa feebar niñ ko defee nii dafa yàq lépp baaxul lii kenn du ko def bugg koo kal nag ci dafa feebar ban façon feebar la ak kañ la
ban façon feebar la feebar ak kañ la loolu mooy li jar a xam. kon àdduna bi ngeen déglu ne Astou ci boppam nee na feebarul waa léegi pour ñu bañ a werante dafa feebar léegi nee na Astou dafa feebar peut-être traumatisme la Nicaragua bi mu jaar peut-être liggéey bu métti bi la 10 heures de temps chaque jour mu feebar léegi lan mooy wareefu tàntaam mooy faj ko da ngay nekk Amérique fii boo amee sëriñ mu jox la sax saafara GP sëriñ si weekend la ñuy def mu jaar DHL man doomu sëriñ la xam man kon lan moo tax nga war koo yóbbu Sénégal moom xamul ne mu ngi faju ji yaayam xamul ne mu ngi faju ji baayam xamul ne mu ngi faju ji kenn xamul ne mu ngi faju ji nga téye kayitam téye téléphone am téye xaalisam hôpital kay Amérique lu Amérique mën ta faj ndax Sénégal mën nañ koo faj te ma wax leen ne sëriñ su dàq ñaan nekkatuñ Sénégal rek ñu ngi Amérique parce que lu tax ñu dàq ñaan mooy ñi nekk fii lu ñu lekk ñoo ko moom duñ sàcc duñ fen dañuy liggéey di julli waxtu duñu talkaa sëriñ sële bu ñu tëddee jigéen ba pare fen neen la ba lekk sa xaalis tappale la toog lu leen nit ñi joxut duñ ko mën a lekk duñ ñëpp nag ñenn ci ñoom kon kuy lekk lu dagat lu lew moo dàq ñaan kiy lekk lu lewul loolu noonu la demee moo tax jigéeni Europe yi boo leen tooñee bu ñu la ñaanee yàlla nga gis ko nekkul ne dañoo gën kenn de waaye lu ñuy dugal seen biir bi ñoo ko liggéey te fu julli jotee ñu julli kon de leen bàyyi xel jaam ñi ci yàlla ci jaam ñi baal ma Astou laa doon laaj loolu question bi dafa bari ci commentaire yi bari ñu ne dafa feebaroon moo tax ji Astou indi ko loolu la ñuy lay c'est pas cohérent wax jooju waxi ku daanu ci seret la bu ko kenn yëkkatiwaat foofu jubul yéen ñi war a setal jee Astou jaar leen fu ne mais fii baaxul da ngeen di wayee di rek parce que nit ñi dofuñu su fekkoon dafa wax yaay ji da ko kii dafay daanu rab wala dafa nangam wala dafa nangam ba yaay ji xam ko papa ji xam ko ñu teg seen diil bu ñëwee dinañ ko ne da nga ñëw pour faju si te balaa nga koy indi mu faju si xanaa di nga ko teg ci yoon boo xam ne dina war a ñëw ngeen toog dinaa indi kenn koo xam ne xam-xamam màcc na ci yoon waaye du looyee legal chaperon la nekk ñu laaj ko ci mbirum droit ak nan leen mën a def ba xale bi ñëwaat ndax dina ñëwaat ak ban conseil la am pour yéen naxa-naxa yi jaar Nicaragua ñëw Amérique fii toog xam ngeen ne kii bu fekkoon ne jàngoon na tubaab tuuti ñaari at yi mu fi nekk demoon na école xam bu baax exploité wuñ ko wallahi dina read board bi xam fi mu jëm waaye bu ngeen jógee koo Amérique ñëw Sénégal ñëw Amérique dollar rek ngeen di lijjanti fexe leen xam làkk bi fexe leen xam dëkk bi xam leen li xew jëlee leen Chicago ba Sénégal te xamoo foo jëm wax dëgg yàlla ji Astou lim def bon na waaye naïf mu ngi ci naïf moom kenn mënu ko ci génnee ak tëxet ak sàggan man doo ma jël yóbbu ma fu ma neexu damay liir xool boo din ticket bu ñu la ko joxee kay di nga xam fan nga jëm boo liiree di nga xam ne fii la nga ne ko oh dew ma all ko police mais am na benn boy New York oto da koo fàdd mu dam mu daw ragal na ne bu ko fa police fekkee du am kayit fekk mënoon na ci am alal am ci kayit ba ñibbi xam leen seen droit ci réew mi man bi doomaraam yi dajaloo naan den may pétition damaa toog di leen reetaan faalewu ma leen sax mujjun fen mënaluñ ma dara léegi yónni neen private investigation di lijjanti suma mbir pour xeex ma ci beneen anam mais mënuñu ko ñaari at ku ko jàng mën a liir Awa Mbaye suma xarit bi dinaa la woo yaa ngi naan boo mënul liir nag munoo dem ci dëkk fay 7 millions dugg ci dëkk 6 months 6 mois bu la ko tubaab jàngalee nga mën a liir bu la 6 mois bu la ko tubaab jàngalee nga mën a liir loolooy dëgg jéem leen a liir langue bi waaw jéem leen a liir langue bi xam lan lay wax lan laa bëgg a wax sax baal ma continuer madame ngeen ne yaa ngi nekkoon ci yow ak mbokki buu yi ginnaaw bi nga ñaanee sëy bi nekk luñ takkee aras yaa ngi wane ne ci ngor ak jom di ngeen téye mami mooy Astou mooy mami waaw di ngeen ko téye ci ngor di ngeen ko jàppale di ngeen ko taxaw mel na ni daal ci seen famille la bokk. incha allah ci suñu famille la bokk. bis ni ki dimanche bi ñu ko takkee ci suñu famille la bokk. ndeysaan incha allah. léegi ndax yow comme kilifa bu yéen a ngi waaj legal action maanaam ci wàllu yoon ngeen xeex ba jotaat kayitam jotaat avocat am expliquer lépp ndax yéen a ngi xeex tam
comme léegi seen jabar la léegi mbokk dugg na den ko doon exploité di ko liggéeyloo alalam jam fi am mu bëri mu néew moo ko ñaqal boppam moo ko moom ndax ginnaaw wax ji ginnaaw jooy bi ginnaaw émotionnel bi ndax yéen en tant que famille yéen a ngi waaj legal battle ak ndaw si di J Astou. Ahmed kooku man duma tudd turam sax parce que waaye ndaw soosu nga xam ne mooy tàntaan la am na wax. même ma tuddal la ko J Astou. li nga xam ne moom la defanteeg moom. mu yóbbu ko mu indi yu ñibbi te tàggu ko mu yóbbu ko mu ñibbi sans autorisation wala mu bëgg a ñibbi. ak nii mu ko def te ay kayitam. kooku lu ñu si mën dinañ ko def li ñu war a taxaw ci mami laa la wax dinañ ko taxaw. li ñu war a taxawoo mami dinañ ko taxaw. moom nag moo ki mbokkam moom wax dëgg yàlla suñu yoon nekku ci. dëgg la yaa màndu nag. la mu séq ak ay mbokkam suñu. yow fa ma wane la àdduna gis la na mu defanteeg ay mbokkam suñu yoon nekku ci mais suñu jabar moom. dinañ ko tee à meete dinañ ko taxaw incha allah rabbi ci kattanu yàlla. bàyyi buum it dinañ ko taxaw. dëgg la ci kattanu yàlla. dinañ ko taxaw. taxaw jabaram ndax ñun li ma la wax rek ñun suñu mbokk ñëpp benn lañu. dëgg la famille lañu ñun ñëpp benn lañu. ñun lu ku laal lii rek laal ka ca des kon dinañ ko taxaw dinañ ko jàppale incha allah ci kattanu yàlla di ñaan yàlla mu may ñu ci ndam jërëjëf. kontaan na sa wax ji am na classe mais li ma ci gën a neex mooy màndu bi dégg nga li nga wax nga ne moom ak i mbokkam suñu yoon nekku ci wallaahi gis nga fi nga meree fa la sa jikko di feeñee yow taaliba Sëriñ Tuubaa piir nga yaa Fatou Dabo ngi nii di bind ne xam na la nit ñaa ngi wax ci yow lu baax waaye man li ma mën a note mooy li nga màndu ci digganteem ak i ay mbokkam loolu moom lu ma note la gis nga nit booy xuloo màndul booy xeex màndul buñ la tooñee màndul tey ku ne xam na ne li dal sa kaw métti na waaye dangaa màndu fi ngeen taxawee xale bi nag muy mami wallaahi yàlla moo xam ëllëg waaye bu fi yemoon tey kenn du leen yedd àndi gor ak ndawle rekk a am solo ñun kontaan nañ ci sa jëmm bëgg nañ ci yow yàlla na la yàlla sàmmal boppam yàlla na la yàlla suturaal digganteem ak buu yàlla def ci jàmm kontaan na asalaamaaleykum waa Legal Chaperon na ngeen def mbaa yéen a ngi ci jàmm. waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu ñu ngi ci jàmm alhamdulilah. yéen ñiy seetaan. ñii ngeen dégg ci biir téléphone bi ñooy waa Legal Chaperon. Legal Chaperon nag mbootaay la boo xam ne non NGO la NGO la non profit organisation. NGO mooy mbootaay goo xam ne dañoo dajaloo di dimbale pas di wut visa de ñi xas ba dugg ci territoire yi Amérique ci 50 états yi foofu mën a ne den lay dimbale nga xam sa droit nga topp sa àq nga bañ a yàq réew mi am sa social security ñëw ba ci sa workers permit ñëw ba ci sa visa green card ba ci sa passeport lépp leen lay taxaw waa Legal Chaperon bii ñoo mën ci dimbale immigré yéen ñi nekk ci live bi yëpp ak ñi koy seetaan te amagu leen këyit toog leen xaar ma jox leen numéro bi ngeen woo waa Legal Chaperon ñu dimbale leen balaa lu mel ni di leen dal Legal Chaperon bi nga déggee live bi ma xam la xam sa jikko xam sa gëm yàlla xam sa mën a dimbale immigré xam naa ne jooy nga te su ma ko waatee du ma lakk léegi bi loolu yëpp weesoo lan nga gis ci lan nga ñu mën a wax ci xam-xamu immigration ak li xew. léegi daal bala ñoo jàll ci affaire boobu sax damay masawu Astou. di sympathiser en tant que doomu aadama être humain. et puis en tant que jigéen. ndeysaan en tant que jullit en tant que doomu sénégalais. ndeysaan. ok that's first. ok. second nit picc ba mu jógee ne dafay saw yàlla boppam la saw. ndeysaan. xaaral ma wax la lu tax ma wax loolu. parce que right now Astou dafa jaar Nicaragua tëggu si. ok that means mu ngi in removal proceeding. bu fekkee am na case. ok bu fekkee jox nañ ko lu ñuy wax notice to appear
meaning dafa war a taxaw ci kanamu juge pour mu seet ndax dafa war a dellu war a warul dellu. ok. all right léegi loolu moom that's a fact. loolu moom kenn mënu ko ku jaar ci Nicaragua moom I mean that's a fact. am na ñoo xam ne amuñu case am nañu case xaw ma background asu ndax am na case wala amul case but the good thing is mooy asu li ko dal nii dafa mel ne dafa self deport. You know why self deport? Da nga génne sa bopp. ok. you know lu tax nga loolu lu tax mu baax parce que mën nga demander waat dem demander visa demander waat waiver bu ñu d'accord nga def 42A. ok benn genre penalty la rek booy fay. ok parce que li nga cross the border it's called 42A. ok donc yàlla buy defar des fois dafay mel ne kuy yàq. ok donc loolu mën na ko essayer demander visa. ok wala def waiver 42A dugg si lu ñuy ñaan mooy jëkkëram bi yàlla yombal ko mu gagné asilam am kayitam aussi bu amee kayitam bu amee green card am rek comme dañoo ñëpp xam nañ ne seede nañu dañoo bëggante te dañoo sëy c'est I mean it's a bona fide marriage dañoo sëy ci farata yàlla ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc ñooñu jàppale leen dafa yomb amul benn fraude. donc su góor ki amee kayitam. mën na ko defal AOS adjustment of status defal ko pétition mu dugg si. waaye xam nga ban problème laa am maag suma vie aussi. li ngay wax xamul ci dara parce que anglais rek ngay laaj. li ngay wax dara lañ ci xamul. waaw léegi xaaral ma waxaat lépp ci olof. non continuer dinaa ko résumer dama la koy bàyyiloo xere mais bul dellu ginnaaw continuer. waaw d'accord. donc su yàlla demee ba dogal ba borom këram bi yàlla may ko kayit. mën na indiwaat astu. ok mën nañ ko fayloo nag benn fine. ok comme li may wax rek. mais mën na ñëwaat incha allah. immigration dara garanti wu ci damay wax ba mu leer. legal chaperon mosul taxaw ne astu dafa war a dugg si waat par force. dañuy wax éventualité yi li mën a am. A mën na am B mën na am C mën na am incha allah. ok mais boo defee li nga war a def dox li nga war a def incha allah yàlla mën na ko te ñu ngi koy ñaanal yàlla yombal ko ci yombal boo xam ne xamul sax fu mu jógee. waaw loolu laa ci mën a wax. léegi ma laaj la ay question. go ahead. lan la loi bi wax ci koo xam ne day fayal ay nit ñuy dugg Nicaragua pour liggéeyal ko. ok bu fekkee ne da nga yor sa compagnie bu leer. nga jaar ministère du travail. Labour Department. nga filip sa papier ba ñu leer. ñu dem jox la ne effectivement liggéey bii nga bëgg a nit ki jógee Sénégal def ko xool nañu ne gisuñu benn américain bu ko mën a def kon nangul nañ la ko. mais dafa it is extremely rare c'est très rare nga jaar ci yoon wax ne dangaa bëgg a sponsor nit pour mu ñëw liggéeyal la mu ñëw Indien yi nañ koy def dafay nekk ay field yoo xam ne par exemple madame Diouf I don't think dégg nga ma bu baax. loi bi lan la wax ci kuy jaaraleel nit illegally Nicaragua pour mu ñëw liggéeyal ko that's what I say. that's human trafficking. muy benn thank you so much. loolu mooy human trafficking. léegi lan la loi bi prévoir tamit ci nga indi nit. amut workers permit amut social security amuleen contrat nga di ko liggéeyloo. waaw loolu that person ki nga ko def mun na def loo xam ne mais day nekk ci charte yu leer waxuma la ngeen digge seen digge ba mu leer ba ngeen d'accord ci kàddu yéen ñaar nga jékki-jékki ngeen jote nga ne kii ma doon trafiqué nay leer de ok so loolu bu indee fii nit yow mu ñëw di la liggéeyloo te liggéeyloo bi xam nga demee na noonu mun nga def lu ñuy wax T visa mooy trafficking visa against trafficking te loolu mën nga ko apply boo amee sa preuve yu leer xam ne nii mi ngi lay dugal ci condition yoo xam ne fayu la du dëgg du yoon loolu mën nga ko gagné incha allah. ok léegi xaaral ma répété waatal question bi dama ne. lan la loi bi wax ci kuy liggéeyloo nit te kooku amut workers permit amuleen contrat de travail. waaw sama answer is the same li ma la waxoon moom laa lay tontu nii. mooy lan it's human trafficking.
ok boobu kooku tamit noonu boobu tamit buñ ko toppee. human trafficking la tudd. exactly parce que kooku tam buñ ko toppee. non seulement mi ngi liggéeyloo nit ñi mais na mu ko commencé baaxul nu mu leen di toppatoo baaxul te wóor na ma ne nu mu leen di fay baaxul. non ndaw si mu ne. mu ngi doon liggéey 10 hours a day ñu ngi ko doon fay $800 a month. waaw doing what lu mu doon def. létt salon la doon létt. 10 hours a day ñu koy fay $800 which is $3 an hour. waaw ok loolu maa ngi koy bala maa wax ci loolu sax maa ngi koy masaw ok parce que loolu moom la ñuy wax modern day slavery loolu jaamloo nit la ok te slavery has been abolished slavery abolir nañ ko yàgg na ok donc nga def loolu sa doomu sax koo xam ne yéen a bokk fi ngeen jógee moo xam bu ngeen bokk sax na doon chinois na doon muy doomu aadama rek. muy doomu aadama. nga ñëw defloo ko lu mel noonu. loolu bu ñu toppee ci yow bu yoon tegee ci yow loxo bala ngaa gis jant bi dina metti tool. ok beneen question bi. ndax doon gi mu doon tàntaam fayal ko Nicaragua may na ko droit këyit du ko USCIS jos muy wokkas pam itam mu denc ko te without ñu dénk ko. ok so moom ma wax leen lu leer. kenn amul droit di fayal kenn ay Nicaragua mu ñëw because Nicaragua ñi fa jaar dañoo break the law léegi nag boo taxawee ne leen man maa fay kenn comme pour mu cross the border illegally yoo xamoo sax li nga def de un teguwaat ci ba pare this is a federal offense comprendre nga jël meelu jàmbur kenn du withhold meelu jàmbur maanaam courrier ñu jox ko nit nga téye ko it's a federal offense parce que yow xamuloo lettre bi la ci nekk xamoo ne loo xam ne nii ordonnance am la xamoo ne loo xam ne nouvelle boo xam ne mën na sauver vie am wala vie wu doomam kenn du téye këyitu jàmbur te këyit boobu buñ ko téewee ñoom moomuñu ko parce que lu ñuy def ci ginnaaw property of USCIS waaw damay dégg ñu bëri dañuy wax waa bu ma ko takkee bu këyit bi ñëwee dama koy téye moomu loo ko joxuñu la ko yow ñëwul sa poche toogoo sa bureau imprimé ko nañu bàyyi loolu këyit bi yow dafa am ay step yoo xam ne da nga dugalal sa jabar sa tante sa doom sa dadi ñu jaar ko ci ay steps when you qualify gouvernement bi mooy ñëw jox la këyit yow moomatoo këyit yow amatoo looy dóor ak looy bàyyi amatoo. billaay yaa bëri xam-xam jàng baax na léegi même balaa ñuy développer foofu léegi beneen question bi. ndax nit am na droit. jëlee nit Amérique di ko delloo Sénégal tàgguwoo ko yëgaloo ko mayoo ko mu préparé neexu ko bëgg ko nga jël ko yóbbu. bu ñu gisee jëlee affaire loi ñu teg ko à côté. loolu affaire gis nga loolu basic human decency la. nga ne loolu basic human decency la. waaw maanaam ci olof mooy ñàkk a nite rek. ñàkk a nite. loolu bu ñu waxee affaire loi sax nañ ko teg fee loolu deuxième la. dëgg la mais loolu dafa abominable. parce que yow nga xam ne yow fii ku fi nekk fii ku ne commencé nga 1 nga xam ne yow peut-être yow commencé nga 1. baraam ba dekk 10 mais yow dangaa xam ne yàlla lan la dencal kii xëy na moom yàlla du ko commencé 1 day jékki-jékki rek yégal ko ba fa. dëgg la de. comprendre nga. bu baax donc du coup. damaa bëgg kër yi ngeen di wàcc. bu leen kenn tiital. boo ma fayul sama rent boo ma joxul sama location lii dinaa téye say këyit ku leen fi def loolu woo leen légal chaperon. waaw amuñu ci droit téye seeni këyit. yéen toog leen ngeen xaar numéro legal chaperon bi dinaa leen ko jox ñaari yoon ci anglais jox leen ko ñaari yoon ci français ñii wax ni dañuy liggéey ak avocat yu gën a mag ci Amérique di liggéey ci dëgg ak yoon jënd lañ kenn kayit garanté wuñu kenn kayit ndax ñoom moomuñu kayit bi li ñu mën mooy nga am sa kees nga ñëw ñu encadré dimbale la américains yi ñooy xool waaw wala déedéet waaye nag lu ëpp ca ñu ñuy dimbale seen xol sedd na ndax loo moomut di ko ut ci yoon loo am jëlal lii mooy dëgg léegi ma laaj la nga tontu ma ci nite live bi yëpp kontaan ñëpp ne dëgg la léegi ñëwal ma ci lu waa génnee nit Amérique takk bagaasam yóbbu ko te neexu ko
because maa ngi lay jox benn exemple. ok nga dugg ci benn boutique. ok di jënd dara. jënd bi jékki-jékki rek di génn waa ji tëj buntu bi ne la kaay ma xool sa poche. kooku xam nga lan la. kooku daf la kidnappé parce que yaa ngi bëgg a génn mu ne la doo génn. ok amul benn différence ak nit ki toog nga këf ko dugal ko fenn dugal ko ci avion yóbbu ko feneen te waxoo ko loolu kidnappé la. ñeenti offense. ñeenti offense ci J Astou. kidnappé du jël nit rek def kagul muur boppam après dugal ci oto dem non. wutee naa kidnappé naaru bi de. waaw continuer bu ma faale nii laa mel. so imagine. waaw. nit toog nga ne ko kaay gunge ma ville. kaay gunge ma fenn kaay gunge ma New York. dugal ko ci avion. mu dugg ci avion nga wàcc ko beneen dëkk. loolu lan la tudd lu dul kidnappé nit ki. ligal capparoon gudd leen fan léegi ndaw si mu ne biñ toogee ci avion bi daf ko jox ñaari garab na ko naanal muy nelaw rek ba yeewu Sénégal même bi mu yeewoo yaram bi dafa diis loolu tamit lu waa wax na ci wala loolu moo tey. déedéet non du tey. parce que jël garab yow xamuloo femme bi fi nga koy jox ndax dafa am antécédent yow xamuloo ndax yow doo médecin xaw ma wóoruma damay def ay hypothèse rek am. dëgg la waaw. xamuloo hypothèse su tegu ci xam-xam nag ngay def. waaw man duma xam ko amul xam-xam. imagine nga jox ko garab boo xam ne peut-être baaxul woon ci moom nga jox ko rek mu sañ ko nga jox ko mu commencé am ay seizure. mooy comme on dit seizure di. moom la ñuy ooyee lu mel ni daanu rab. exactement crise. bu rafetal ko crise waaw. ok. ñu defal mu am crise. imagineel nga jox ko loolu yëkkati ko sans mu consentir nga yëkkati jox ko garab boobu moom bu fekkee lii ñu wax am na moom dafa gas ak tàmbam gu gudd ñu taxaw mu dugg ci kàmb gi daal ne no kàmb gi sax xóotagul daal di gasaat ba mu gën a xóotaat. génne ko ci dina yomb dina metti. dina metti. waaw léegi beneen bi. waaw. bi mu ko yóbboo ba Sénégal dafa jël kayiti looyaam bi denc mooy adresse bi. joxut ko kayiti workers permitam bi fayut ko dara mu bàyyi ko fa. léegi la fait que mu jëlaat kayitam bi joxut ko Sénégal boobu tam beneen crime la. beneen crime la kay parce que yaa ngi withhold loo xam ne yow kii ci àqulaay taalaam moom la ko gouvernement bi jox nga ne gouvernement bi sama yoon nekkul ci lu ngeen ko jox maa koy téye. kon léegi su ma la déggee J Astou def na ndaw si lu bon mais léegi Amérique la tiiñal comme Amérique bu doon nit la dafa fekk Amérique toog mu pes ko na ko faalewuma la koo jox sa kayit dinaa ko denc ba mu neex. dinaa ko ki ma ëpp doole. ki nga xam ne nii man maa ko ëpp doole jël naa kayitam te kayit bi yow ñu bind ci ginnaaw. the noise. waaw. ñu bind ne property bi yow moomuloo ko kii moo ko moom yëkkati ko jox la bañ na ko ba ne if lost or stolen call this number if lost nga yónnee ko ci adresse bi yow nga far ko teene bat. nañu bàyyi ay kayitu jàmbur ak i meelu jàmbur yi ñuy tey di ko nëbb. maanaam moom daal léegi loolu du ay kaf. léegi daal pare na ak ndaw si waaye Amérique ci boppam la amal affaire léegi parce que kayitu USCIS la dem jël forcefully ci nit ki téye ko. ba pare it's a federal offense. federal offense may ma tuuti. federal offense mooy xam ngeen luwaay yi fii di nga dem benn état li fa doon offense boo demee beneen état du fa offense suñu waxee federal offense nag mooy loo xam ne foo ko defee rek offense la. loolooy federal offense. waaw ci 50 states ci 50 states yépp sur le plan fédéral. foo ko def rek offense la. kon bu ñu waxee offense in Maryland might not be offense in Washington or an offense in Atlanta. but suñu ne federal offense mooy loo xam ne fi Amérique commencé ba fa mu yem. soo ko fa defee rek tooñ nga loolu la J Astou def maanaam she commit a federal offense. li fa doon offense boo demee beneen état du fa offense suñu waxee federal offense nag mooy loo xam ne foo ko defee rek offense la. loolooy federal offense. waaw ci 50 states ci 50 states yépp sur le plan fédéral. foo ko def rek offense la. kon bu ñu waxee offense in Maryland might not be offense in Washington or an offense in Atlanta. but suñu ne federal offense mooy loo xam ne fi Amérique commencé ba fa mu yem. soo ko fa defee rek tooñ nga loolu la J Astou def maanaam she commit a federal offense.
pour mu wax ji leer dama bëgg rek ngeen di dégg waaw léegi legal chaperon yéen oui ñi nga xam ne dañoo dugaloon seen kayit yi feneen mu tardé wala xamuñ lu xew wala nga xam nga léegi-léegi nga dugal ak avocat espagnol déggoo espagnol kenn du la mën a lappatoo dëgg la c'est vrai léegi-léegi nga dugg jëflanteeg tubaab mu am bigger cases to do rather than jàppale la yow dëgg la bien sûr waaw nit bu dugalee case ba pare yéen bu ñëwee ci waa legal chaperon da ngeen koy mën a dimbali ñun ñëpp la ñuy dimbali loolu amul benn problème mais duñu fekk liggéeyu jàmbur ñuy fekk liggéeyu jàmbur di ko yàq wala di ci taxaw dañ koy def ci yoon ku ne am nga droit nag ne man bëggatuma liggéey kii damay dem ci legal chaperon waaye na nga xam ne boo ñëwee ci legal chaperon dañ koy def ni mu gën a setee maanaam yéen daal ci gàttal ci dëgg ak yoon rek ngeen di dox dëgg ak yoon rek bu ñu jël mukk liggéeyu jàmbur di ko foqati ci jàmbur bu ci liggéey ak taala waaye bu ñu gisee koo xam ne mi ngi lay dugal ci pax boo xam ne leerul dinañ ko bind a nice letter ne ko listen lii ak lii nga def client bi dafa bëgg lii and we always work to resolve ñun suñu xam nga suñu goal ak suñu aim mooy lan satisfaction rek ñu kontaan léegi man laaj la def ko ci yoon entre toi et moi oui su ma ñëwoon fay la xaalis yu bëri ma ne la lijjantil ma green card xanaa dig ma ko defal xalaatuma ko tey xalaatuma ko di yeewu xalaatuma ko di nelaw mënuma ko di yeewu mënuma ko di nelaw defuma ko di nelaw defuma ko di yeewu jërëjëf sant naa la gërëm la kontaan naa d'accord ñoo ko bokk et bon man ni ma bañee ku jub man ku jubadi moo ma arrangé ñi dañoo jub trop bu may dugal ku naan ma xalaatuma ko sa affaire la de anyway yéen ñi bëgg numéro waa legal chaperon ñi nga xam ne dañoo jub ñoom duñu neexle duñu kaf ak kenn ci dëgg rek man ku jub daal neexuma man xam nga man lan laa bëgg man kaateel laa man dama bëgg criminel man dama bëgg yu bon yooyu laa bëgg mais ñoom dañu baax dañu set dañu yiw seen numéro ma jox leen ko ci français ñaari yoon jox leen ko ci anglais ñaari yoon jël leen numéro bu fi kenn wootee nag naan ma numéro waa legal chaperon da numéro Amérique rek la du pour ku nekk bitim feneen ku nekk biir Amérique rek la yow wallahi man Cheikh Ahmed Cissé maa ko wax legal chaperon ci suma làmmiñ man dinañu jël sa kees yow dinañu xeex ci sa kees yi jabar barke Cheikh Omar Touré doo fay dërëm loolu man maa ko wax waa jarul ma woo ko confirm man maa ko wax li tax ma sañ ko ci ñoom mooy jub gi ak bëgg doomu aadama ma yàgg a gis ñu taxawu nit lu jëm ci legal issues yow pare nga ci man maa lay jël bu live bi jeexee ma jox ko sa numéro jox la numéro mu lay jàppale te doo fay dërëm loolu laa wax man ma ne doo fay dërëm fii ba ngay jotee sa passeport nag lépp lu jëm ci wàllu immigration man Cheikh Ahmed Cissé wàccee naa la ko yow ak sa jabar ja nekk fële lépp lu jëm ci legal battle xeex ci dëgg ak yoon ak loi ku ciy jàpp na nekk ci ginnaaw legal chaperon lii moom jarul jël numéro yow bokkoo ci ñu jël numéro léegi da ngeen di def 301 814 36 99 301 814 36 99 loolu yéen ñi nekk dégg anglais da ngay def 301 814 3699 da ngay def 301 814 3699 kon yéen ñëpp na ngeen xam ne legal chaperon jàpp neen bu baay bu géey ci keesam ñoo ko yor bés niki tey te lépp lu leen loi may ci Amérique dinañ ko jëfandikoo pour këlee duggaat ci réew mi su dee legality am na bunt xeex buñ ci war a xeexee dinañ ko xeex te waa legal chaperon avocat yu gën a mag ci Amérique la ñuy liggéey waaw xanaa du lii mooy liggéeyu ndey nag nga ñëw Amérique ñu jël la génne la nga am avocat yu la wër association bu rëy bu mel ni legal chaperon ba pare fayoo dara baay bu du fay moom du fay man Cheikh Ahmed Cissé def naa loolu te bu ñu paree ma jox ko numéro yi ñu doxal waaw su sa ndey liggéeyee toroxal la dana jafe de te dégg ngeen mag ji mu ne
yaayam dafa liggéey baayam da koo gërëm waaw TikTok lii rek leen koy doyee waaye ñàpp sa katt sa yaa ko ne maa ko ne dafa it's toxic nekkuma ci loolu lu baax lii rek la ñuy def nit am problème ñu teg la moralement naxanteeg yow kaf reetaan indil la solution ubbil la bunti àddina utal la relation lii la ñuy doyee TikTok ñàpp sa katt sa yaa ko ne maa ko ne dama sonn man je peux pas mënuma bokkatuma doomi xaraam ju ma gis nag naan moo Kaliphone ak Adamo mooy mat toj sa diggi bu leen ma boolee kenn man sëriñ laa nandite laa bokkuma ci yu baax yi ñoom mënuñ ko ndax amuñu relation tekkiwuñ dara ci réew mi maa tekki dara man maa tekki dara ñoom tekkiwuñu dara nii la mbir mi demee baay bu damay ñëw tàggatoo ak yow baay bu parce que toogaay bi yàgg na te sa mag xam nga jom jee bari bàyyi woon na liggéeyam ci salon bi ñëw pour gunge la dawalal la indi la li ma ci déggee rek mooy ne mbokk parce que lim fi toog liggéeyoon na $300 te man duma ko fay yow doo ko fay te day taalaat otoom dem yàlla na la yàlla fay léegi ginnaaw bi loolu yëpp xewee lan mooy sa avenir u ëllëg businessman nga bëgg a doon wala da nga bëgg a jàng fii lan nga bëgg a doon ëllëg transporteur maanaam la nga xamoon rek ci nga mën a ci nga bëgg a doon transporteur di dawal ak liggéey ok léegi bu ndaw si toogee yàgg bàyyi bu nooy def ak moom da ngay ñibbi Sénégal fekk ko fa wala maanaam man daal damaa dañ kumpa loo nar daal waaw ma jaral ma dem ñibbi rek insha allah yee duma ci de laa ilaaha yéen bàyyi bu nee ne da koy jaral dem ñibbi mbata fàllu numéro 2 bàyyi bu looloy mbëggeel lu mën a xew daal nga toog nga dem rek na ngeen ko waxtaan ba déggoo ko ngeen nekk ci jàmm waaw na ngeen xam ne nit ñëpp yéene neen leen ko waaw bu fundraising bi dooree dineen la bëgg a am waxtaan ak yow nit ñi di joxe seen xaalis ngeen di ko xam yow ak sa jabar ngeen waxtaan ngeen xam fu seen xaalis di dugg man bëgguma dara jaar ci man lii jaar ci man mooy avocat bi legal chaperon bi nga xam ne mooy liggéey ak ay avocat su ma paree jox la numéro bi loolu moom suma responsabilité la waaw su ko defee ñoom ñu liggéeyal la ci sa wàllu kayit jàppale la man gis naa nit ñi ñu jàppale ba ñu am kayit ñuy fay ma yow doo fay dara su ko defee bu ñu defee fundraising bi ba nit ñi mën a dugal ñuy ñëw ci live bi nit ñi di dugal di wax loolu daal moo fi nekk kon nga tàggatoog nit ñi ñu sant gërëm yéen kan ci yéen moo xam mbiru luwaa ku bëgg a yéeg ngeen yéeg tuuti su baay bu demee parce que magam ji yàgg na fi def na fi 3 heures de temps wax dëgg yàlla te ndeysaan ci salon ba la nekkoon di liggéey ma woo ko mu bàyyi lu muy def yëpp yéen ñi xam wàllu luwaa bugguma ku fi ñëw nag naan ndeysaan yéen ñi xam luwaa yéen laa soxla numéro bi damaa sonn ci joxe waa numéro legal chaperon joxeetuma ko baay bu tàggatool ak réew mi. waaw maa ngi sant ñëpp waaw di gërëm ñëpp xam ne vraiment ñëpp sonn nañ ci ba affaire bi amee ba tey kenn toogut waaw lépp lu ci waay man rek ñu ngi koy def ñii di def seen doole waaw xarit tamit maa ngi koy sant bu baax ndax booba tey moom it toogut waaw sant naa bu baree bare ak ñoom Modou Dia ak ñoom ñëpp sant naa leen vraiment ndax booba tey ñu ngi ci waaw di sant ñëpp rek di gërëm ñëpp asu nag di ko wax di courage rek waaw affaire yi moom metti na mais nag yàlla baax na li ci kanam mooy dàq insha allah waaw mais lu tax jonge woo doo ko naan Astu I love you yow laa bëgg yow laa nopp lu tax mun a waxee wala da nga rus Astu sa jëkkër nee na bëgg na la yaa ne ci xolam yow rek la nopp keneen ku dut yow den ko koo jëlax yaa ko wax sant naa leen yéen ma continuer après naa la fa fekk léegi du fa nga jëm ok maa ngi ñëw léegi nii ba tey néew ma ji Astu dafa bon duma ko wax de néew ma tabaxul jumaa de néew ma tabaxalul mbokkam yi këram de déedéet waxuma loolu man ci kaa bii laay wax te ci lii laa bëgg ñu tontu gis ngeen bu ngeen jàppee sénégalais yi imbécile nit ñi di wax ci li ngeen ñëw moo tabax kër gi nawet bi bu daan jot gaja waxuñ loolu ci lii lañu wax benn jëf mënu koo bonal waaye lii lu bon la
dañ ciy teg baaraam. te maa ngi seedaloo yàlla ne benn action rek moo ko daqari woon mu def lii yàlla weer na ko ci. nit ñi jéppi neen ko mere ko mu ngay wër di justifier te fii ba suba du set dina jooy ba wadd te kenn du ko yërëm. mbaax dëgg moo doon maa la indi gis nga koo bëgg man d'accorduma ci ko amul papier di sëy wax naa leen ko suma live. mënumaa jaar Nicaragua nga jaar Nicaragua ñu sëy man duma ko def digaluma leen ko te yàgg naa koo contre su may propos toujours dama ciy juste pour man ku jaar Nicaragua ñëw Amérique sa objectif mooy jàng xam làkk bi miin dëkk bi toppatoo say kayit liggéey am xaalis jabar du weesu. boo xuuñee dem ci salle de massage yi happy ending am na ñu ratal la ko ba mu set nga fay $60 joxe tip $40 miin naa ko xam nga lu may wax ni ko xamul mënu koo xam. wala nga dem ci swingers club yi billet ngay dagg rek dugg ku ne na xàmbalam koo dóor baax na munoo loolu nga dugg ci application yi 1 heure de temps $60 $40 nga faju dem munoo ko nga jënd sa huile bomb sa bopp ci wanag bi ba mu baax nga dem tëdd. ñaar ñuy yuuxu mënuñoo naxante man Cheikh Ahmed Cissé loolu laa gëm waaye nag su demee ba mbëggeel dugg mbëggeel moo mag borom mbëggeel waaye du loon a jàmbaar mbëggeel waaye du loon a borom personnalité ñoom ñaar dañu bëggante te yàlla tax li waroon jee astu mooy wax leen réalité Amérique buñ insister mu encadré leen man lii laa gëm waaye jël xale bi yóbbu ko te yëgut ko xamut fu mu jëm tàgguwoo sa sœur dëgg-dëgg ñaaw. léegi noonu la la naxee yow mu jël la yóbbu la. waaw. léegi xam nga fi nga jëmoon wala xamoo woon foo jëmoon. man damaa jàpp ne dëkk boobu la ñuy dem la te waxuma sax turu dëkk ba. tappatey bu matul 1 million du ma teggi commentaire yi pour ngeen mën a commentaire dama bëgg ngeen tappate ba mu mat 1 million ma door a ubbi commentaire sinon noonu ngeen di toogee di seetaan rek man xam nga dara dérangé wu ma ci fi mu nekk live baa ngi neex yéen a ngi bëgg a commentaire munu leen da ngeen di tappate mu mat 1 million ma tijj ko su ko matee su matul du ma ko tijj. léegi yow kañ nga xam ne yow Sénégal nga jëm wala Sénégal nga nekk. man kay yóbbu ma ko fii laa xamee ne maa ngi Sénégal. dama dégg nit ñi di wax ne daf la jox ay garab nga naan ko loolu dëgg la wala du dëgg. dëgg la. fan la ko joxee ak nan la joxee garab yi. may yéegee ci vol bi ñëw Sénégal boo waroon ñëw Sénégal. foofu la ma jox doom mi man naa. benn doom la jox ñaari doom wala ñetti doom. ñaari doom la jox bu mu la joxee doom yi lan nga sentir sa yaram. ngay ma doon nelaw. ngay nelaw mel ni kuy jafte. léegi bi avion bi wàccee tax na nga yeew wala yeewoo. boobu waa yeew naa. mais yeewu naa mais dama xaw sama yaram dafa tayal daal. léegi yow bi nga yeewoo noonu xool Cheikh Ahmed Cissé mu ñuul nga xool Mayna Jaxate mu ñuul nga xool ñun ñëpp nga xam ne fii yaa ngi Sénégal lan moo doon sa première réaction. boobu dama tiit lu jógee ci man kay nu ma ko nettali sax. bi nga xamee ne yegg si nga Sénégal da nga tiit jaaxle. waaw. léegi lan nga njëkk a wax. ne ko tànn fii nga ma indi ma waa Sénégal laa la indi. lu mu ci teg. jox ma chargeur bi nga ko ne tàntal Sénégal nga ma indi lu mu la ci tegal. non bul jooy. non bul.
mami bul jooy léegi bi nga ñëwee nga gis na waxuma jee astu de waaye yéen ñi war a taxaw ci kaw lii ne da ngeen di supporter jee astu yàlla na leen yàlla jéggal baay bu kaay toog bul jooy may ko ndox jox ko butéel boobu sërëm bi mu àndal mag la mu ngi jooy baay bu mu ngi jooy ndaw saa ngi jooy yéen a ngi jooy jee astu ana sa néegu ndey lan moo la jaral lii parce que nga ne yaayam ak papaam den la bëggoon a war danga leen di jàngal war lii mooy résultat bi gis nga c'est impossible nit baax ba benn bis nga xëy bon mënul nekk tabe ak mbaax du benn maye su làmp yi tàkkee ak tabe dëgg du benn lu ñaaw dafay ñaaw ba àdduna tukki ñun waxuñu leneen neewuñ jee astu caga la neewuñ bandi la neewuñ saay-saay la neewuñ dafa bon waxuñ loolu ci acte bii ak jëf ji lañuy wax yéen ñi koy waxal dañoo bëgg ngeen tontuñu ci lii loolu leen bëgg ngeen tontuñu waaye bu leen fi ñëw yóbbu na kii yóbbu na kii loolu suñ yoon nekku ci fii kenn ku ci nekk la ngay def sa famille kenn du ko wax néew ju doole yi sax ñu ngi def seen famille bu ñu amee géej gi yóbbu famille buñ ko waxee dëgg alal taxut famille yërmande la famille déggoo la famille bëggante la famille suturalante la famille jàppalante la mais du tabaxu étage am na ku baax ci famille te mënta jënd bale génn leen suñ waxee ci famille ngeen ñëw ci alal deret alal du ko jënd lii dafa foor alal jënd ko waaye suñ ne famille rek ngeen topp ñu moo tabax lii waaye bu leen ñu fontoo waay lu suñ yoon ci tabax nga gis ku baax fonk yaayam mënu koo jëndal sa bale sa yaay di feebar nga tiim ko am cofeelu ndey ci moom yërëm ko taxawu ko te doo mën a jënd ordonnance dangay génn di ñaan pour ñu faj sa yaay hey mbokk du alal bu leen ñu sonal lii bi ko yàlla di def alal taxul bi yàlla di def mbokk alal taxul moo tax mbokk alal du ko yàq waaye alal du ko defar mbokk acte moo koy yàq wax moo koy yàq mais du alal ju mbokk yàq rek mbokk dafa nekkutoon alal ju mbokk defar mbokk dafa nekkutoon mbokk acte moo koy yàq mbokk wax moo koy yàq waaye du alal nit ñi nag dañoo xamul mbokk ak lu dul mbokk gis nga showbiz génnee nii jox benn théâtre kat loolu showbiz la man damay war a lekk duma lekk ma dem showbiz maye million boobu ma maye moo may indilaatal 10 millions showbiz la yàlla taxul mais mbokk nag leneen la baay bu ñu ngi jégalu kaay toog lii àdduna la bu la dara sonal ci dara waaw sa yaxalullahu ba'da usri yusran rekk a ci tegu waaw defuloo dara lu bon nga deful jullit nga gis nga ki nga bëgg nga ko fi nga ko war a bëggee ak ni nga ko war a bëggee
tooñuloo kenn lii ñu ko def ngir yow sa mbokk yi seetaanuñ te bu waxtaan bi continuer dineen xam ne ay gor ngeen. Ajaratu Ndey Siise mu sell ma ca yowmal xiyaam doomu yaa Fatimata Zahra ak Seydal yu dafa wax mu ne bu ñu takkoon nag sa bunti néeg jox la ko ne sa ndawal a ngi bu la doyut buñ ko reyoon it du la doy. ni la sénégalais yi jàppee ak gambien yi ak ñu dul Sénégal ak gambien maanaam ci gàttal doomu aadama yi loolu rek seddal na sa xol. dund nga ba toll nii kenn xamu la sa biddiw moo tàkk ñu war laa xam fii la waroon a jaare sa jigéen tam même chose te yàgg bu mbëggeel gi dëggoo love will unite you together sooner or later. We pray and hope it will be sooner rather than later. amut leneen mbëggeel moo leen di boolewaat dafa mën lu ne. adduna ñoo lay jàppale adduna ñoo ciy taxaw doo rus te yàlla mi moom wërsëgal jee astu tàgguwut ko woon de théâtre kat la fi woon doon guerrier comme ñépp di am lu koy neex ak lu koy naqari. yàlla mi ko tàccu macha allah yàlla na yokk lépp lu mu am yéene neen ko waaye yàlla moom moo fi ne. nit toroxal na nit mu mujj yor dépassam kan moo ko ne moom jee astu xale bi mu génnee du ko yor yàlla waxut kenn dara moom bokk na ci famille gënu fa kenn te moo leen di dimbale ba famille bi di ko wax yàlla mi ko wërsëgal moo fi ne. amut leneen liggéey sa liggéey bëgg sa jabar fonk ko xam ne tooñoo defoo lu bon dara nga defut lu bon ci sa droit képp nga nekk. man bu doon man jël naa xale bi bu yàgg def ci lu ma saf parce que du ma nit ku baax waaye yow mi ma gën am jikko bu rafet ñu yar la fañ la war a yare defoo lu ñaaw waxoo lu ñaaw loolu c'est bon. bu si sa yoon nekk defoo dara loolu laa bëgg nga xam dara nga defut dara lu bon nga defut tooñoo kenn àdduna bi yépp ànd neen ci te ñépp a ngi lay masaw xol yépp tooy neen ngir yow waaw lu leer laa la wax. te wallaahi bu fekkoon ne solidarité bi jigéen rek la woon wallaahi jigéen ñi àddina tey nga am junne jabar. bu fekkoon ne xol bu jeex rek la xol yépp ñu ngi ci yow lii rek dafa doy. te nag ma artulee na dama leen di wax gis ngeen yéen ñu ndaw ñu ñàkk fayda ñii ni gis nga su ngeen fi ñëwee ay jee astu yónni leen ngeen topp nit ñi kii dafa bon ak ndaw si dafa feebar ak ndaw si su ma génnee dinaa bal ma dagg benn rek. gis ngeen communication den koo xam buñ fi gisee ku génn di am looy wax ci ay jee astoog ay nangam fii ngeen ñuy fekk régler leen loolu laa am lu ma leen di wax. sonal ngeen nit ñi torop fii ngeen di ñëw ay moom nii moom naa moom suñ yoon nekku ci lépp lu baax lu mu def na ko yàlla fay te mu barkeel mu dem ci njabootam. waaw ñun suñ yoon nekkul ci loolu waaye lii mbir mii moom bu leen ñu sonnal moom kuñ fi dëpp caméra nga nekk ci loo war ta nekk dinaat ba yéen ñi nga xam ne yéen a ngi door a ñëw góor gi ci ginnaaw caméra bi moo tudd buugee jigéen ji nekkoon ci téléphone bi mooy Mami Jiba ñoom ñaar Sénégal leen doon ñëw Amérique jaar ci Nicaragua bi xamante bëggante bi ñu demee ba waaj a sëy tànta ji indi woon Mami di jee astu jël Mami indiwaat ko Sénégal tàgguwut ko yëgalu ko. Mami jëlal téléphone bi ma laaj la ñetti question balaa live bi di jeex parce que kii mënatuma jàkkaarloo moom suma yaram mënu ko te magama ngi nii toog waxul xawma sax ndax live bi dina mën a jekkale ko. uyul téléphone bi bu dee Mami ngi seetaan wax leen ko téléphone mu uyu ma laaj ko ñett ñu waxtaan moom mu toog léegi ñu indi leen xamu ci dara ñoo nekk nii di waxtaan. madame kaay toog nii yow doo feeñ kaay toog nii nga mun a wax mu jege kaay toog nii toogal fii rek fii baax na walla nga ñëw nii ok
mami nga am man fi. mami xanaa xamoo jigéen bu jongama soo jooyee da ngay ñaw te kii sànq nee na ma boo jooyee da lay takkal wujj nee na ma daal sëriñ bi kii buy jooy ma takkal ko wujj ñu xeex fi xeex bu métti yëgoo xeex bi gisoo ko ah mami gisoo xeex bi maag sa jëkkër léegi bu ñu doon xeex koy faral maag moom baal ko. ay suñ ki de ba. bu ma wax baal ko bu ma téyee bàyyi ba dóor benn loolu baal ko baal. ah ma bàyyi mu sedd waaw. konoon ma gaañ ko yow bu ma mi waxutoon bu ma mi waxutoon dama lay gaañ de mami léegi bi mu la indee Sénégal xaalis bi nga doon liggéey yëpp mu naan la tey am nga fi 1800 suba 2000 nangam xaalis boobu jox na la ko walla joxut la ko. déedéet. dégguma. déedéet. ji astu mu tabe mii may ay oto tabax jumaa joxul la sa xaalis. déedéet. maanaam bi mu la wàccee noonu xam nga moom ñibb si na Amérique barkaati démb 4 jours ci ginnaaw la ñëw léegi noonu la la bàyyee Sénégal ana sa téléphone. joxuma ko de joxut la sa téléphone ana sa papier yi. moo ko yor. joxut la sa papier ana xaalis bi mu la doon bindal ne yaa ko liggéey. moo ko yor. moo ko yor joxut la ko ba tey. déedéet. léegi noonu rek la la bàyyee Sénégal. waaw. ah jee astu yàlla na la yàlla fay sa liggéey rafet na. jee astu sa digganteeg xale bi li nga ci def yàlla mii sa borom yàlla na la ko fay. yaa baax ma ne ko yaa yiw mbokk gi moom yaa fi gën moom. waaw yow moom kenn amul sa fay jee astu. waaw ñun Sénégal yëpp ñu ngi lay gërëm di la sant. taxawaay bi rafet na. jëf ji rafet na. maanaam na nga ko defee rafet na sa xol daal ak sa jëf jee astu. maa ngi sukkandiku ci faatihatul kitaab. ak li tax yàlla wàccee ko tomb yeeg masque yeeg képp ku ko mus a jàng ba yàlla nangu ko yàlla na la yàlla fay sa jëf. bi himmati Seexu Tijaani radiyallahu anhu sa jëf moom yàlla na la ko yàlla fay. jëf ji rafet na loolu waaye jee astu. ma ne ko lii rek nga liggéey ci réew mi ñëpp a kontaan ci yow. àdduna yëpp a bëgg kenn du yow jee astu sere xaritu influenceur yeeg théâtre kat yeeg defkatu bës yi yàlla na la yàlla fay sa jëf. léegi yow nga nekk Sénégal léegi takk gi yaa bu mujj na la takk walla takku la. waaw. nitam yi teral nen la walla teraluñ la. teral nañ moom. ndeysaan mais bi si takk gi xanaa sawaroo de sa àdduna yépp a sàppi. man kay fi ma toog nii kay man sax may def. mais est-ce que yaa ngi lekk yaa ngi naan yaa ngi mën a nelaw. nalaw moom def ma ko. ok mu nalaw sax. léegi daal ci gàttal pour lépp leer jee astu bi mu lay indi Sénégal tàgguwut la waxut la. déedéet. ok ginnaaw bi mu la ñàkkee tàggu waxut la.